Assalamualaikum mbokk yi kon tayla Allah ba ñaar fukki fan ak ben ci wéru bu raxlu ciatum jinni ak ñent témir ak ñen fuk ak ben ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depo fukki fan ak juroom ci wéru avril ciatum ñaar jinni ak ñaar fukki fan ak ben nak dafa bokku ci limi fat kon amna luñ ci téré téré ko tandiku moy lu melni ku ca tak ab say wala ku ko ca yeggalé wala ku ca wato wala ku ca dalo wala ku ca san ci gër wala ku ca tambay dara ak yu melni ñom bu ci bisub Allah ba bi liñ ci téré téré ko tandiku moy ku ca watu wala ku ca fot wala ku ca tagu ab tukki ñaanuk bisbi yaalla ma ngi lay ñaan nga mosul ma ci jangoro ji di siti ak ndof ak ngaan ak mbollem jangoro yu bani allahumma inni a'udhu bika minal barasi wal jununi wal juddami wa min sayyi al asqam hadis bisbi jeleen ci usman ibn abi al as mu wax ne bimu duggé ci l'islam da na jambar aw metti ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam yoonte bi da na ko da ngay jël sa loxo tek ko fi metti ci sa yaram wax bismillah ñett yoon dali wax ñaan gi juroom ñaar yoon moy a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru waxtu julli fajar da nañ ko julli tay juroomi waxtu yu tegal fanweri simili ak juroom ñett tisbar fukki waxtu ak ñett yu tegal fanweri simili ak ñent takusan fukki waxtu ak juroom ben yu tegal fanweri simili ak ñent timis fukki waxtu ak juroom ñent yu tegal ñaar fukki simili ak ñett ge ñaar fukki waxtu yu tegal fanweri simili ak ñent lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër mu fekke ne ko Touba nak soko fete penku ñaar fukk kilometer ak juroom ñaar yu ne wañil ben mit soko fete sowu ñaar fukk ak juroom ñaar kilometer yu ne yokal ben simili boko fete Saloum wala Gannar téméré kilometer yu ne yokal ben simili yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.